ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte donc jàkkaarloog yéen fii ci 24 média ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax kër diine yi nekk ci réew mi yëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ne naal nañ ko ngir liggéeyal ko diine ji sunu boroom daal di ko yéwénal ndax loolu mën a antu ndax njëriñ képp lay jur ci réew mi ñuy jaal toute la communauté musulmane du Sénégal rawatina waa Ndiassane gannaaw bi nga xamante ni Cheikh Al Bekkay xamante ne moo nekkoon xalif général bu Ndiassane dëddu ñu ñaan yàlla mu xare ko ci àjjana yi gën a kawe te itam tas ñu ci barkeem ñu koy jaale waa Ndiassane yëpp di ko jaale toute la communauté musulmane du Sénégal ki nga xamante ni itam moom moo ko wuutu ci xilaafa gi ñu ngi ñaan yàlla mu guddal aw fanam wéral ay cëram ba lépp loo xamante ne naal na ko ngir liggéeyal ko diine ji ci boppu xilaafa Ndiassane yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba loolu yépp mun koo mottali ñuy ñaanal réew mi jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj ñaanal Sénégal jàmm ko ñaanal sunu bopp di nuyu bu baax a baax suñu internetu biir réew ak bitim réew mention spéciale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi ku ci mel ni Ngenaar Ñing ñu ngi koy ziar bu baax a baax mu nekk foofu ci diwaanu Brésil moom ak nga xamante ne moom mooy Ousseynou Faye bu ñu leen tuddee ñoom ñaar rek dañ laaxaale képp koo xamante ne yaa ngi foofu ci Amérique latine donc muy Brésil muy Mexique muy Argentine muy Chili muy Paraguay Uruguay foofu yëpp Bolivie foofu yëpp ñu ngi leen di nuyu ndax sénégalais yi yàlla dafa dogal ñu ngi daanaka fépp ci àddina ñu nuyu bu baax Coro Sarr donc qui nous suit depuis la France Coro ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la bëggee di nuyu sa borom kër moom itam nuyul ñu ko bu baax a baax donc buñ la nuyoo rek nuyoo nañ ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Europe bi ku ci mel ni Mama Doga Thiam di ko nuyu di nuyu bébé xanaa léegi mën nañ koo wax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak barke donc ñiy woote nañ ñu may tuuti rek ñu jeexal sunu live bi ko defee dinañ mën a jël li nga xamante ne moom mooy appel yi ñu ciy jégalu bu baax a baax donc ñuy nuyu bu baax ki nga xamante ne mooy Kiné Fatou Dramé Ndella Diouf mais fàttewuñu aussi sunu xarit yooyu nga xamante ni ñu ngi ci diwaanu Italie ku ci mel ni Adama Pouy ku ci mel ni Modou Khari Gadiaga Pape Modou Sène ñëwal fii tey férié la donc il faut venir kaay fii ñu waxtaan donc j'allais t'appeler xam naa yaa ngi grasse matinée Pape Modou Sène bu dee yaa ngi may dégg bu yeboo tu fais vite tu viens tout de suite ñëwal tey férié la on va donc essayer de tenir compagnie ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu internautes parce que saa su ne dañuy toog di xaar que 24 média donc daal di lancer live pour ñu profiter ci ñuy wax ne aussi antenne bi am ngeen possibilité bu ngeen ko bëggee daal di ci bokk su ngeen wootee
Pape Modou Sène kaa ñu ndekki cere ak keccax yow dool ndekki cere ak keccax yow boobu boo demee yaa ngi ŋàbb sa mburu ba pare naa di ma naan kaa ñu ndekki cere ak keccax en tout cas gaawal ndekki et tu viens tout de suite fii ci studio bi soxla nañ la fii parce que tey moom il faut man ak yow ñu def kirinu bëccëg quoi parce que bëgg naa ñoom Coro Sall ñu bëggal leen tuuti ci ay wéyu séeréer bu ñu paree ci live bi ak yeneen i mbir donc voilà ñuy nuyu bu baax ñi nekk aussi Afrique aussi di nuyu ñi nekk Amérique du Nord ku ci mel ni Odette Diatta mais aussi Fatima Lopi ñëpp ñi nga xamante ni sunu benn grand bu baax bu nekk foofu ci Amérique aux États-Unis ñu koy wax Boucar Faye ñu ngi koy nuyu bu baax. Donc di nuyu en tout cas tous nos internautes qui sont à travers donc la diaspora ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ne xam nañ ne li wolof di naan picc nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf nous savons pertinemment que toute votre attention est tournée vers le Sénégal lépp li xew ci réew mi yéen a ngi ci bàyyi xel di dund mettitu xol ndax amul lu gën a métti nga nekk bitim réew di gis yenn image yi muy tukkee ci sa réew c'est douloureux c'est très douloureux et je sais que vous le vivez difficilement donc loolu nag tax na ñuy wax ne na ñëpp sàkku jàmm na ñëpp ñaan jàmm na ñëpp œuvrer pour que la paix revienne dans ce pays parce que loolu mooy li nga xamante ni moom la nit ñi bëgg nit ki bëgg nga boo nekkee bitim réew ngay dégg na sa réew jàmm ak salaam moo fa nekk waaye nekk bitim réew ñu lay wax ne boom nañu ay xale rey nañu nangami nit loolu bokkul ci li nga xamante ni dafay dalal xel ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu concitoyens et qui sont en tout cas à l'étranger ñu leen di wax waa diaspora alors donc ñuy nuyu sunu internetu biir réew le département de Fatick ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax la commune de Fatick principalement le quartier de Ndiaye ñu fay nuyu bu baax ñi fa nekk ci dispensaire bi xamante ne moom moo nekk foofu ci Ndiaye di nuyu infirmière chef de poste bi te jom ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk di fa liggéey ñu ngi leen di bégee di leen ziar di leen wax ne j'espère que vous êtes en train donc de vous reposer en ce moment puisque tey férié la waaye santé moom malade du tàggoo alors ñuy nuyu bu baax a baax également donc la commune de Niakhar la commune de Diouroup la commune de Diarère fàttewuñu la commune de Diakhao Patar la commune de Mbelakadiao la commune de Diaoulé fàttewuñu la commune de Fimela la commune de Diofior la commune de Djilas Loul Sessène fi nga xamante ne moom mooy Palmarin ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax bref tout le département de Fatick ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy le département de Mbour di nuyu waa Njagañaaw Khady Faye ñu ngi lay nuyu bu baax ça c'est Coro Sall qui nous envoie bien entendu un message bonjour 24 médias. Bonsoir frérot Arona Sarr, fiston Pape Modou Sène, je vous salue, bravo à tous 24 médias et de nous donner tout le temps des informations, fiers de votre chaîne. Donc de gros bisous à vous. Donc que le bon Dieu protège le président Ousmane Sonko. Donc loolu sunu internaute bu baax donc sunu benn marraine bu nekk foofu en France ñu koy wax Coro Sarr moom moo ñu ko baaxee muy message boo xamante ni ça nous va droit au cœur madame Coro Sarr ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax. Alors je disais tout à l'heure que ñu ngi nuyu la commune de Ndiaganiao donc ku ci mel ni Khady Faye nekk foofu ci diwaanu Ndiaganiao donc nekk suñu fidèle internaute ñu ngi koy ziar bu baax a baax mais aussi di ziar ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo nekk dans la commune de Malicounda donc fàttewuñu Doudou Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu donc la commune de Joal Fadiouth donc suñu benn sœur bu baax ak jëkkëram donc ñu koy wax donc vous nous excusez un peu le temps de revenir juste pour voilà on peut continuer donc foofu ci Joal Fadiouth maa ngi doon nuyu sunu benn sœur bu baax ñu koy wax Mbaye Sarr ak jëkkëram Bissane Diagne mais aussi sunu benn collègue bu ñuy wax donc Mbalotaay ñu ngi leen di nuyu bu baax foofu ci lycée bu Joal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu aussi sunu benn jigéen ju baax bu nekk foofu ci Pointe Sarène ñu koy wax Aïssatou Diouf
koy nuyu bu baax di nuyu nag le quartier donc bi nga xamante ne moom lay nekk muy Diamaguène 2 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen béggee di wax ne continuez à vous abonner donc dans nos différentes plateformes muy nekk chaîne YouTube bi di 24 Médias, page Facebook bi muy 24 Médias TV, mais également TikTok 24 Médias TV, Instagram 24 Médias TV, mais également Twitter 24 Médias TV. ñu ngi leen di wax ne continuez à nous soutenir parce que nous sommes là pour vous. Donc nous sommes là pour vous, en tout cas, faire voir et faire comprendre tout ce qui se passe donc dans le pays. Di ko def nag ci ay anam yoo xamante anam yu teggine yu am worma parce que saa su ne dama koy wax donc nit mënees naa wax délivrer message doo heurter li nga xamante ne moom mooy la sensibilité de qui que ce soit donc wala nga heurter l'honorabilité de qui que ce soit. Donc loolu daal xam naa ne je tenais absolument à le dire di leen wax ni nous comptons sur vous pour développer donc cette plateforme qui est 24 Médias parce que dara taxu koo jóg lu dul en tout cas fépp fu sénégalais nekk ñu mën di ko indil ay informations mais également di ko gunge ci bërëbu liggéey à travers donc des émissions fun. Donc mu ngi noonu. Alors tey jii dañu waxtaan boo xamante ni dañu laal ci actualité bi. Et c'est pourquoi je vous dis que mën ngeen a dugg wax donc mu ngeen ñu jaaree par WhatsApp woote par WhatsApp donc c'est moins coûteux pour certains que ñu woote par appel normal. Donc bu ngeen jëlee le 77 542 05 37 vous pouvez bien entendu ngeen dugg ngeen joxe seen point de vue par rapport à l'actualité. Donc 77 542 05 37 soit appel normal wala tout simplement appel WhatsApp, on va vous prendre et éventuellement partager avec vous li nga xamante ni moom mooy seen point de vue. Alors Marie Thiam, merci du message. Donc depuis la commune de Djilas, ma commune préférée, foofu moom sama dëkk la samay wëllëre ñoo fa nekk parce que j'ai fait 7 ans dans cette commune. Une très belle commune, donc un village boo xamante ne c'est des personnes qui sont trop sympas même waa Djilas, je vous fais un gros coucou. Donc sama wëllëre yi nekk foofu maa ngi leen di ziar yéen ñëpp à travers Marie Thiam maa ngi leen di nuyu bu baax la commune de Djilas. Donc fàttewuñu waa Diofior mais également waa Fimela. Donc Youssouf Faye nga xamante ne moo nekk foofu ci diwaanu Diofior ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mais également ñoom tous les collègues de PS qui sont là-bas donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Alors tey dañuy tàmbali ak li nga xamante ni moom moo xewoon foofu ci Ngor. Xam ngeen ni les événements de Ngor c'est des événements très douloureux yoo xamante ni les gens se mettront du temps à en tout cas surmonter tout ce qui s'est passé là-bas parce que c'était vraiment très touchant, très douloureux ba tax am ñaari nit ñu fa ñàkk seen bakkan. Bi gën a choqué nit ñi parce que dee yëpp métti mais bii rawatina bu xale bu jigéen bii ñuy wax Adji Diallo, une fillette boo xamante ni 15 ans innocente. Alors daal di dee dans des conditions horribles. Donc li ci gën a métti nag mooy le communiqué qui a été sorti avec vraiment un conditionnel qui est utilisé parce que wax naa leen ne kilifa booy wax da nga am d'abord lu la leer nga door a àddu rawatina un ministre de l'intérieur sooy àddu war nga mën a am d'abord loo xamante ni leer na la. Mais ce qui s'est passé avec cette fille c'est horrible, c'est choquant et je sais que tous les Ngorois tous âges confondus deewu xale bi métti na leen ba ci kanamu yàlla. Waxuñu nag exaction yi nga xamante ne jot na fa xew, des gens qui ont été blessés, d'autres qui ont été arrêtés et mis en prison, ñeneen ñi ñu fekk leen ci seen kër yi dajji kër yi sànni fa ay grenades lacrymogènes mu nekk un traumatisme boo xamante ni porte bi mu am impact bi muy am
ci la santé des populations mais également traumatisme bi nga xamante ni dina leen ko def sur le plan psychologique loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ne waa Ngor duñu ko gaaw a fàtte. xale bii di Adji Diallo tey jii lañ ko fas yéene rob ci almeeru Ngor bu 3 heures jotee 15 heures ñu ci woo ñëpp ñi nga xamante ni li xew Ngor métti na leen na ñëpp jóg dans un élan de solidarité dem gunge cette fille jusqu'à sa dernière demeure. ñu ñaanal ko ñi nga xamante ni itam jotewuñu Ngor fa ñu toog fa ñu nekk nañ ko defal ay dog ñaanal ko sunu boroom daal di xëpp yërmande ci kawam ndax am nañ ci yaakaar cette fille elle est innocente ku gis xar kanam gi rek ndeysaan faaw rek sa xol tooy. lii nag dafa nekk loo xamante ni jàngat biñ ciy def mooy Sénégal bakkanu nit ñi ñu ngi koy foowe bakkanu nit ñi mu ngi ci xottu gerte à chaque fois qu'il y a des manifestations la cay tukkee très souvent c'est vraiment lu métti la lu ñaaw la parce que bu fekkee ne à chaque fois qu'il y a des manifestations am ku ci bakkan bu ci rot on se pose des questions quant à l'avenir de nos libertés individuelles et collectives. On se pose des questions sur ce que la Constitution nous garantit. Muy le droit de marche. Génn ci mbedd mi ñaxtu wone sa naqar bu ñu demee ba sénégalais yi ci difficulté yi ñu nekk amatuñ espace boo xamante ni dinañ génn wone ko loolu dana metti trop. Parce que li wóor te muy dëgg la vérité c'est que les Sénégalais souffrent partout ils sont ci biir kër yi dans les lieux de travail fépp ku nekk xam na ne Sénégalais li ñuy dund metti na yombul neexul lu mel noonu nag bu amee faaw nit ñi am foo xamante ni dinañ fa génn mën koo wone et c'est ça l'intérêt qu'il y a de laisser les Sénégalais sortir dans la rue et exprimer li nga xamante ni moom mooy seen désespoir, exprimer li nga xamante ni moom mooy seen colère, ce trop plein de colère, ce trop plein de frustration qui bouillonne à l'intérieur de chaque Sénégalais. On a besoin de le sortir, on a besoin d'un cadre pour l'exprimer et le cadre c'est la rue. Mbedd mi la. L'histoire a montré que toutes les manifestations qui ont été autorisées et encadrées se sont déroulées le plus normalement possible sans anicroche. Amul benn yoon foo xamante ni am na ay débordements. À la limite, les gens après leur passage ils ont balayé tout daal di raxas ba mu set for lépp loo xamante ni tilim la daal di ñibbi seen kër te dara xewul. Toutes les manifestations nag yi nga xamante ni on a tenté de les interdire moo fi indi lii jéye yi nga xamante ni moom la ñuy dund. Encore une fois, ce qui s'est passé à Ngor, les gens mettront du temps, les Ngorois ils vont mettre du temps pour daal di ko évacuer ci seen xel daal di ko surmonter. ñu jàlle bu baax la famille de la petite Adji Diallo. maa ngi dégg yaayam ci benn vidéo muy jooy ndeysaan di wax ne rey nañ sama yaakaar, rey nañu ki nga xamante ne moom doon jàppale, parce que je sais que c'est une fille qui était très proche de sa mère, di ko doon jàppale ci liggéey, donc nekkoon ci classe d'examen nit ñi amoon ci moom yaakaar. Et voilà même gis ngeen coïncidence bi, les Ngorois luttent pour garder un espace sur lequel ils envisagent de bâtir un lycée. Paradoxalement, on tue un élève. Donc vous voyez li nga xamante ne moom moo fa xew. Et je pense que daara bu ñuy sàkkoo xam-xam kenn waru ko yemale ak gendarmerie donte karange baax na, mais faudrait-il que qu'on mette en avant li nga xamante ne moom mooy le savoir, xam-xam. Nelson Mandela mu ngi doon wax ne c'est une arme boo xamante ni redoutable pour changer le monde. Arme la boo xamante ni pour ñu l'éducation
donc ñëpp war nañ koo jiital parce que c'est une arme boo xamante ne niroowut ak benn pour ñu soppi li nga xamante ne moom mooy àddina kon sàkku xam-xam ci alquran dégg ngeen ñu ne leen jar naa dem ba Chine kon du amul lenn loo xamante ne war nañ koo dendale donc les Ngorois ont bien raison de privilégier l'éducation que donc à la place d'une gendarmerie donc l'État doit doolu daf ko war a comprendre il faut qu'ils savent que l'État ce sont les Sénégalais seen jëmu bopp qui symbolise l'État lépp loo xam ne bépp acte bu État di poser dafay fekk population bi bëgg ko parce que ce sont les populations qui sont les mandants ñoom ñoo leen déléguer ces pouvoirs ku nekk da ngaa jël sa pouvoir nga jox ko ñu boole ko dajale ko yépp teg ko ci loxoy président Macky Sall ni ko doxalal kon président Macky Sall warul di jéem a diir mbagg ñi nga xamante ni ñoom ñooy population yi ko jox ce pouvoir donc bépp acte bu muy poser dans n'importe quelle collectivité territoriale du Sénégal il faut que cet acte am li nga xamante ni moom mooy l'assentiment des populations concernées ñoom ñoo ne lycée la ñu bëgg nañ leen defaral lycée moo gën ñuy xëccoog ñoom ba ay bakkan di ci rot donc voilà li nga xamante ni bëggoon nañ ko wax sur cette fille may rappeler ne tey jii lañ ko war a rob foofu ci almeeru Ngor bu 3 heures jotee muy Adji Diallo mu nekk la fille qui a perdu la vie donc lors des émeutes de Ngor dans des conditions extrêmement difficiles et véritablement ñëpp daal dinañ ñaawlu conditions yi nga xamante ni moom la dee. alors bu ñu jógee ci donc balaa ñu sax dugg ci leneen ñuy jaalewaat également le jeune aussi qui a perdu la vie à Ziguinchor durant ce siège qui ne dit pas son nom foofu ci diwaanu Ziguinchor nga xam ne les forces de défense et de sécurité ñu ngi doon charger ces jeunes qui se sont constitués en bouclier autour de la maison du président Ousmane Sonko bi nga xamante ni njortu nañ ne li ñu bëgg mooy teg ko loxo humilier ko parce qu'en fait c'est ça humilier ko devant tout le monde traîner ko pamti ko jële ko Ziguinchor indi ko Dakar dugal ko prison génnee ko foofu yow indi ko fi nga xamante ne moom mooy tribunal pour ñu juger ko. Pourquoi tient-on absolument à humilier les gens? Président Macky Sall ban njëriñ la loolu am man damay wax toujours ne il faut des fois avoir li nga xamante ni moom mooy de la hauteur républicaine bu la yàlla dénkee nguur parce que yàlla mooy cof tuuti ci nguuram dénk mayu la ko de daf la ko dénk ndax su ko yoroo ci sax du la tàggu alors pourquoi nag nga bëgg a user de ça nga xamante ne yàlla daf la ko jox ngir natt sa jaamu yàlla ngir natt li nga xamante ne moom mooy li mu teg say loxo ba xool ban anam nga koy jëfandikoo pourquoi nga bëgg cee sukkandiku ngir toroxal doomu aadama bi nga xamante ne yàlla su borom moom moo wax ni wala xat karam naa bani aadama li ma bind yëpp doomu aadama laa ci gën a fonk yow nga war a fonk la yàlla sunu borom doomu aadama boobu nga xamante ne moom moo ko sàkk ne lii li ma bind yëpp kii laa ci gën a fonk nga waroon ko koo fonk la gën ko koo jàppale nga ne mukk fa laa budd kii daal faw rek ma toroxal ko yàlla gëmul nelawul te am na loo xamante ni boo ko tàmbalee depuis 2021 di dem di ko def antuwul sottiwul nga war a xam ne lii de yàlla sunu borom moom moo ci teg loxoom parce que yàlla bindul ku dul dee waaye bind na ku dul torox yàlla sunu borom bindul ku dul dee du jaas la kulli haal ñun ñëpp daañu dem waaye yàlla bind na ku dul torox ci dundam kon lii lépp nga xamante ni depuis 2021 ça nous a coûté 17 vies yoo xamante ni réew mi soxla woon na leen fukki doomu aadama ak juróom-ñaar yi nga xamante ni
ñàkk nañ seen bakkan ci lii réew mi soxla woon na leen seeni njaboot soxla woon nañ leen donc vraiment ñu ngi massawu njaboot yooyu massawu xale boobu nga xamante ni il a perdu la vie foofu à Néma 2 foofu ci Ziguinchor di massawu la famille du policier qui a perdu la parce que aussi ñëpp ci njaboot gi lañ aucune vie perdue du neex kenn que ce soit du côté takk der yi que mu nekk du côté des manifestants parce que ñoom ñëpp njabootu Sénégal la ñoom ñëpp autant qu'ils sont c'est des Sénégalais et ñun ñëpp dañ leen war a jàpp ñoo xamante ne ci njaboot gi lañ bokk kon ñu ngi masawu la police pour seen élément boobu nga xamante ni il a perdu la vie foofu ci Ziguinchor mais aussi ki ci am gaañu ak ñeneen ñi ci am gaañu yépp ñu ngi leen di ñaanal yàlla fëgg seen bopp ñu delluwaat ci seen sago. Fulgence ñu ngi lay nuyu Fulgence ñu ngi lay nuyu bu baax moom sunu fidèle la parmi les fidèles Fulgence et à travers Fulgence ñu ngi nuyu toute la verte Casamance que ce soit Ziguinchor Niaguis Oussouye Bignona Sédhiou Kartiak Mangangulak donc et tant d'autres villages yoo xamante ne xëy na donc xawma leen donc Thioro Sarr Thioro bonjour allô. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam Thioro vous êtes en direct. Ça va. Oui, je sais, je suis avec vous. Donc, di leen nuyu yéen ñëpp. ñu ngi lay fay bu baax Thioro. di nuyu auditeurs yi yëpp aussi. ñu ngi lay fay bu baax Thioro Sarr. di wax nag ne ku nekk yaay. tey. li dal kii nii. xale bii nii. Aji Diallo. mënoon na dal sa doom. wallaay ndeysaan. mais di ko ñaanal rek mais ñaan bi man wax dëgg yàlla depuis mu décédé j'avais pas le courage ba partager. photo. ndeysaan. nañu ko ñaanal. wallaay ndeysaan. man maa ngi ciy dugal sama ñaan. wallaay ndeysaan yàlla nangu ñaan. di wax ne bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. arrahmani rahim maliki yawmiddin. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ihdina siratal mustaqim siratal lazin. alhamdulillahi khairil mahdubi alayhim waladdallin. Amin. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهار نتعني حقه والأبقر قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد يلا نكو يلا teeru ci àjjana yu gën a kawe ya. amiin Thioro amiin. yu gën a kawe ya. amiin. ndaxte ku jël ko ne. dafa mel ni rek. rey nga toute une population. ouais. mu jël ay parents. yàq nañu avenir ay waajuram. wallaay ndeysaan. je comprends pas est-ce que notre excellence président Macky Sall moom mu ngi xool li nekk ci réew mi. doy na waar trop. man je comprends pas. wallaay ndeysaan. ñun fii sax nekkuñu Sénégal mais on a honte d'être sénégalais je vous le dis. ouais. honte d'être sénégalais. ouais. Sénégalais kenn mësu ko xamee lii. doy na waar. dëkk yu bëri dañu ñeewoon Sénégal pour sa démocratie. ouais. pays la teranga tey bu demee ba nga xam ne àdduna kulu ñu ngi teg ñoom ñëpp seen bët ci Sénégal. dafa ruslu. ouais. ma jégalu bu baax a baax sama xol dafa jeex billahi wallahi. jërëjëf Thioro on comprend jërëjëf et merci de la participation nga nuyu ñu bu baax a baax borom kër gi
ñu la wax ne kontaan nañu bu baax ci intervention bi. Alors vous lui passez notre bonjour alors. Allez ciao ciao Thioro. jërëjëf donc mu nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Thioro Sarr moom it ndeysaan xolam tooy na ci li nga xamante ni moo xew foofu ci diwaanu Ngor je le disais tout à l'heure donc ñu ngi leen di jaale en tout cas ñoom ñëpp ñi nga xamante ni jot nañu ñàkk seen bakkan ci lii nga xamante ni jàpp nañ ni dëgg-dëgg mënoon naa ñàkk dëgg-dëgg mënoon naa en tout cas jeex ñu bañ a yegg si fii donc mu ngi noonu alors maintenant dañuy xuus ci li nga xamante ni donc pour ceux qui le désirent mun ngeen a woote soit ngeen woote WhatsApp wala ngeen woote appel normal au 77 542 05 37 77 542 05 37 pour donner votre point de vue comme Thioro vient de le faire parce que donc antenne ouverte là pour permettre donc au moins à nos internautes de pouvoir interagir, de pouvoir donc participer à ce live, donner éventuellement li nga xamante ne moom mooy seen point de vue par rapport à la situation du pays, par rapport à tout ce qui se passe donc ces jours-ci. ñuy wax ni rek balaa ñoo xam ne jàmm ñàkk jàmm baaxul da ngeen di gis impact bi situation bi am sur la marche du pays. ñëpp xam nañ ne kenn doful ku nekk xam na ni le pays est à l'arrêt da ngay xool boo jëlee Dakar pratiquement ville morte pendant ces 3 jours les commerçants ils avaient toutes les difficultés du monde pour ubbi en toute tranquillité jaay li nga xamante ne moom mooy en tout cas seen activité def seen activité les tailleurs borom oto yi surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy Dakar Dem Dikk les Sénégalais avaient du mal à accéder ñii ci seen lieu de travail ñii peut-être dem vaquer à leurs occupations correctement ñii war a dem dans les hôpitaux faju da ngay tiit même yow pour génn dem faju ji bu ñu demee ba dans un pays loolu am fa mais c'est extrêmement grave et c'est ça donc la situation à laquelle on nous a plongé ci loo xamante ni ça n'avait même pas sa raison d'être. Je le répète man dama gëm ne je fais partie de ceux qui pensent donc qui estiment que l'affaire Adji Sarr Sonko ne devait même pas sortir de la section de recherche ba loolu laa gëm. Dans un pays normal cette affaire n'aurait pas dû sortir de la section de recherche parce que bari woon na ay mbir yoo xamante ne waroon na tax ñu ne lii c'est cousu de fil blanc mais nag am réew nag bu ñu jiitalee politique di tibb tànk opposants yi di leen fexel li muy mujjee mooy situation yu mel nii parce que nag wax naa ko sànq nee naa leen yàlla bindul ko dul dee waaye bind na ko dul torox te yërëm naa ki nga xamante ni mu ngi fexel l'élu de Dieu koo xam ne sunu borom moo ko uufal boppam moo ko aaral boppam moo ko yiiral boppam yow mi nga xamante ne yow yaa koy fexel yow yaay sonn donc sa fii du neex fa nga jëmit du neex parce que kuy diir yàlla sunu borom mbagg nekkatul yow ak nit ñi mais yow ak moom la te nag bu ñu fàtte ni moom moo ñu sàkk ñun ñëpp la muy def ci ñun ëllëg kenn amul xam-xam ba mën a wax ne lii lay doon nañuy bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne moom la ñuy def dañu bëggante suñu biir réew mi ñun ñoo ko moom ce Sénégal nous appartient ce cher Sénégal nous appartient et nous sommes devant l'histoire et devant les hommes parce que nous devons transmettre ce Sénégal en entier aux générations futures. Président Macky Sall, le Sénégal vous regarde, l'histoire vous regarde, le monde entier vous regarde. Vous avez le devoir, la lourde charge de transmettre ce pays en entier aux générations futures. Vous avez le devoir de transmettre le flambeau parce que le Sénégal flambeau bi du daanu day metti rek waaye du daanu. Donc nañu mesurer la responsabilité que chacun d'entre nous moom la toog
muy wareefam ci ni réew mi war a mel ëllëg. C'est extrêmement important. Alors ci loolu la ñuy jël transition donc Arona Sène ñu ngi koy nuyu bu baax cet étudiant nga xamante ni je crois qu'il est à l'université du Sine Saloum su ma juumul donc c'est le Sénégal de Macky Sall. Arona ñu ngi lay nuyu bu baax et à travers Arona aussi nous passons nos salutations à tous les étudiants du Sénégal, spécialement à l'université Alioune Diop de Bambey nga xamante ni fan yi ils avaient quand même ñu ngi doon am ay yëngu-yëngu yu am foofu et j'espère que tout est rentré dans l'ordre. Nañu gën a taxaw nos étudiants dans les différentes universités parce que ça c'est la crème de demain donc c'est ñoom ñooy yor réew mi ëllëg ndax am réew xam-xam moo koy yor et nos étudiants ñoom ñooy ñi nga xamante ni dañu am ci ñoom yaakaar ëllëg ñu war a yor réew mi donc il va falloir que l'État donc gën leen a taxaw gën a seet seeni bëgg-bëgg gën a seet li nga xamante ni moom mooy améliorer les conditions donc d'études mais également et de prise en charge d'hébergement et tout loolu yëpp nañ ko saytu ba xale yi nekk dans d'excellentes conditions yoo xam ne dina leen permettre ñu mën a jàng mais aussi permettre leen xam-xam bi ñu leen di xaare ñu mën ko am pour que ëllëg ñu mën a yor réew mi teg ko ci ay raay yoo xamante ni le Sénégal va rayonner en Afrique mais également dans le monde entier. Alors ci loolu la ñuy xuus dem ci ki nga xamante ni moom mooy le procureur Alioune Ndao mu am ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati démb pour que les gens puissent comprendre exactement li nga xamante ni moom mooy cëslaayu intervention bi nos forces de défense et de sécurité dem defi fi nga xamante ni moom mooy Ziguinchor parce qu'on nous a dit qu'il y a eu des renforts qui ont été encore acheminés vers Ziguinchor. Nous ne sommes pas sûrs de l'info parce que nous prenons ça au conditionnel. Donc Alioune Ndao ñëw na sur le côté juridique de cette intervention à Ziguinchor pour que les gens puissent comprendre exactement ndax les forces de défense et de sécurité yi di def foofu ci Ziguinchor ndax sur le plan légal ndax jaar na yoon wala jaarul yoon donc dañuy déglu bu baax ki nga xamante ne moom mooy le procureur Alioune Badara Ndao. Alors Alioune Badara Ndao nag suñ ko waxee sénégalais yi dañoo war a fàttaliku ne moom moo nekkoon CREI procureur bi nga xamante ni moom moo doon atte pas atte en tout cas moo doon instruire dossier ki nga xamante ni moom mooy Karim Meïssa Wade jamonoy CREI nga xamante ni moom moo nekkoon enrichissement illicite te njiit réew mi alors diggoon sénégalais ni ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ne alal bi ñu yor jaarul yoon donc dañoo war a ñëw justifier li nga xamante ni moom mooy seen alal donc liste bi 25 la woon xaw ma 26 mais aux dernières nouvelles maintenant Karim Wade donc lañ ci jot a àtte tëj ko donc loolu nag ñëpp gis nañ li nga xamante ne sénégalais yi niñ ko comprendre parce que Karim Wade à l'époque peut-être donc moom moo nekkoon ki nga xamante ne moom mooy adversaire boo xamante ni mënoon na indil jafe-jafe njiitu réew mi moom ak Khalifa Sall donc il fallait trouver des subterfuges fexe ba daal di leen écarter ci li nga xamante ne moom mooy course bi donc mu ngi noonu tey ji nag Ousmane Sonko moo aaye acca ñu dem déglu le procureur Alioune Badara Ndao. Donc maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp bi ma gëstoo mbir mi ci wàllu yoon dama gis ne dafa am jalgati yu mag yu am yoo xam ne FDS dañ ko def mooy maanaam dafa am benn charte boo xam ne moom ne mu ngi ci code de procédure pénale boo xam ne depuis 1965 mu ngi ci te moo tënkoon maanaam ñi nga xam ne dañ leen a yeewi may leen liberté provisoire wala xam ne kenn musu leen teg loxo te ñu war leen atte devant la cour d'assises article 138 boobu moo doon maye sañ-sañ ñu dem jàpp leen yóbbu leen suñu nee suba la ñuy atte comme ça ñu mën a taxaw ci kanamu président chambre cour d'assises bi mu interroger leen balaa mu leen atte dañ gis ne article 138 boobu dañ ko dàq ndax depuis benn loi buñ indi depuis en 2014 nga xam ne moom moo instauré
les chambres criminelles au niveau des tribunaux de grande instance cour d'assises yi fa lañ leen jeexale et l'article 138 bi am na beneen article bu ñëw bu bees mu ñu wooyee article 238 boo xam ne niñ ko tëggee benn la mais liñ ci changé mooy ki nga xam ne dañ ko war a topp kenn tegatu ko mu war a dem kaso pour se constituer prisonnier liñ ko laaj mooy na dem ci greffe tribunal greffe chambre criminelle bi pour que ñoom ñu vérifier ndax moom est-ce que moom dina ñëw ci àtte bi maanaam pour mu présenter ses garanties de représentation en justice et donc loolu la loi bi teg léegi loi bi lël bu njëkk ba dàqu na dem na donc li ñuy def tegul ci yoon ñaareel bi mooy li ñuy wax ordonnance de prise de corps nga xam ne juge d'instruction bi su boucler dossier ba renvoyer daf ciy décerner ordonnance de prise de corps contre l'accusé l'article 239 est clair nee na ordonnance de prise de corps kenn mënu ko exécuter suñu ne suba la audience bi il faut que président chambre criminelle bi constater que ki ñuy topp ñëwul wuy si ci bés boobu bés bu ñu ko war interroger su constater que ñëwul ci bés boobu la ñuy tàmbale commencer exécuter ordonnance de prise de corps bi or li ñu gis mooy lan depuis dimanche lañ gis peloton de policiers et de gendarmes en direction de Ziguinchor et le lundi la veille de l'audience les incidents ont commencé donc loolu lay wan ne ñoom li ñu def teguñ ko ci yoon waaw loolu daal te ñu jàpp ne nag ñaari doomu adama ñoo responsable ci situation bi muy Antoine Félix Diome en tant que ministre de l'Intérieur et le ministre de la Justice ñoom ñoo nekk ci mbir mi seen loxo la jaar évidemment seen patron Macky Sall kenn di warante ne il est responsable mais les premiers responsables c'est Ismaïla Madior Fall et Antoine Félix Diome et par conséquent au nom du F24 nous demandons leur démission immédiate maanaam ñu tekki seen ndombol tànk lu mu gën a gaawee. donc voilà mu ngi noonu mu nekk ki nga xamante ni moom mooy le procureur Alioune Badara Ndao nekkoon fii ci jamonoy CREI mooy bi Macky Sall di soog a jël nguur bi te doon def li ñuy tuddee entre guillemets chasse aux sorcières donc tous les dignitaires yi nga xamante ni ils étaient sur la liste des 25 yi nga xamante ni alors ils devaient venir devant cette chambre li nga xamante ni moom mooy CREI pour justifier li nga xamante ni moom mooy seen alal fan lañ ko jëlee donc c'était ça qu'on appelait la loi donc sur l'enrichissement illicite malheureusement comme je l'ai dit tantôt maintenant Karim Wade rek moom lañ ci jot a jugé làq ko jant bi actuellement ñu exilé que depuis au Qatar nga xamante ni boobu ak léegi tànkam tegawul biir Sénégal alors il y a beaucoup de supputation beaucoup de non-dits dans cette affaire alors donc nous on va donner notre langue au chat parce que xam naa ne forcément am na lu ci xew diggante nguur gi ak ki nga xamante ne moom mooy Karim Meïssa Wade forcément y a eu un protocole entre guillemets comme ñu yeneen protocole amee ndax daraa ko fi génne yóbbu ko Qatar donc ñu gis ne l'ex-procureur Alioune Badara Ndao ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy le côté juridique de cette intervention bi nga xamante ne nos forces de défense et de sécurité ñu ngi koy effectuer foofu ci diwaanu Ziguinchor donc ça fait pratiquement plus de 4 jours que des jeunes se sont constitués en bouclier autour de la maison du président Ousmane Sonko pour empêcher aux forces de défense et de sécurité ñu accéder ci li nga xamante ne moom mooy son domicile. Alors Alioune Badara Ndao dégg ngeen ko mu ne lii force de défense et de sécurité yi def c'est totalement illégal yoon waxu ko donc autrement dit ñoom li ñuy def ñu ngi salfaañe li nga xamante ni moom mooy yoon et là c'est extrêmement grave parce que réew mi bu fekkente ni ceux qui sont censés appliquer la loi ceux qui sont censés faire en sorte que la loi puisse en tout cas prévaloir dans ce pays bu fekkee ni ils sont au premier plan pour di fouler aux pieds lépp li nga xamante ni yoon loolu la wax donc il y a de quoi s'inquiéter pour l'avenir de ce pays parce qu'ils sont en train de poser des précédents extrêmement dangereux yi nga xamante ne ëllëg mun na indi yeneen complication ci doxalinu réew mi
et c'est exactement ça que le président Macky Sall waroon na ko épargner ce pays parce que on l'a dit tantôt le Sénégal était une vitrine de la démocratie réew moo xamante ne yoon ak lu mu métti métti au moins nit ñi amoon nañ ci yaakaar mais depuis l'avènement du président Macky Sall gis nañ ni nga xamante ni noonu la ñuy fouler au pied yenn yi nga xamante ni jàpp nañ ne ñoom ñooy sous-tendre li nga xamante ni moom mooy démocratie muy yoon donc bu fekkente ni le procureur Alioune Badara Ndao li mu wax noonu la te ñun amuñ ci sikk sàkk ndax ku xam le procureur Alioune Badara Ndao xam ko ci intégrité am xam ko itam ci li mu am maîtrise ci lépp loo xamante ni ci wàllu yoon la màcc parce que il n'est pas donné à n'importe qui d'être procureur dañ jàpp ne boo demee ba doon procureur c'est parce que jàng nga njàng mu la may nga yegg garaat boobu maintenant nag entre celui ki jàng ba am maqamay doon procureur ak ki jub c'est un autre domaine parce que mën nga jàng ba yëyi kayit te doo jub mais jàpp nañ ne procureur Aliou Ndao lii mu ñu wax de mënees na cee teg loxo ne force de défense et de sécurité ordre yi nga xamante ni ñu ngi koy appliquer ñu ngi koy exécuter foofu ci Ziguinchor di songu xale yi ngir jot ci Ousmane Sonko bu ñu dégloo bu baax procureur Aliou Ndao li mu wax loolu tegewul ci yoon kon nañu bàyyi jàmbur on ne doit pas fouler au pied la loi pour exécuter un ordre ba ay dee di ci am c'est inacceptable et c'est inadmissible donc nañu bàyyi jàmbur jàllale mbir mi ci yoon. Je vais dire que Ousmane Sonko ne s'était jamais soustrait à la justice mosul bañ a wuyu ji contrairement à ce que disent certains esprits tordus Ousmane Sonko mosul bañ dem wuyu ji yoon il n'a jamais refusé d'aller répondre à la justice au contraire dem di wuyu ji justice moo koy yóbbee lii mu nekk nii tey jii. Est-ce que les gens au moins xanaa ils ont la mémoire courte wala dañuy fàtte li Ousmane Sonko daj diggante këram ak tribunal te bëgg a wuyu ji rek moo ko yóbbee lu ne def nañ ko et ce sont ces mêmes forces de défense et de sécurité ñoom ñoo ko teg alors que ñoom ñoo ko waroon garantir l'intégrité de donc physique fexe ba baliser ko le chemin yóbbu ko. waaye fii ngay dugg par force ak toj ay verre brutalité bu mel noonu mais c'est inouï kenn mësta gis lu mel noonu donc Ousmane Sonko n'a jamais refusé d'aller répondre à la justice donc compte tenu de toute l'expérience tout le vécu qu'il a eu dans sa volonté d'aller répondre à la justice lim ci jële yépp ci ay gàllankoor c'est à juste raison que tey jii mu toog ne dematuma si on ne me garantit pas les conditions en tout cas d'un procès juste et équitable ñu garantir ko d'abord sa sécurité mais également garantir ko un procès juste et équitable parce que nag ku ndobin rey sa maam boo gisatee lu ñuul mais da ngay dem sa yoon dañu waxante dëgg da ngay daw dem sa yoon kon Ousmane Sonko ci jëmu boppam mosul bañ il n'a jamais refusé Ousmane Sonko n'a jamais refusé donc d'aller en tout cas répondre à d'aller répondre à la justice loolu moom nañ ko wax mu leer donc loolu mooy li nga xamante ni en tout cas mooy li am donc en tout cas nañu xoolaat mbir yi tey def yoon fi may jeexale ci loolu nag mooy cette vague d'arrestation bi nga xamante ni ça continue de plus belle beaucoup de personnes ont été arrêtées ces derniers jours il y a des anonymes mais aussi il y a d'autres yoo xamante ni xam nañu leen donc c'est le cas de notre consoeur Maty Sarr Niang kooku
c'est le cas de notre consoeur. Donc je vous reviens tout de suite, le temps de venir sur ki nga xamante ni moom mooy Pape Gorgui Ndong. Donc voilà, je disais que cette vague d'arrestation qui continue de plus belle, ay arrestation yoo xamante ni c'est des anonymes, ñii c'est des personnes connues yoo xamante ni pour leur opinion, pour leur prise de position moo tax ñu arrêté leen, d'autres pour avoir tout simplement relayé des informations sur le terrain. Donc c'est le cas de notre confrère de Bambey TV, de notre consoeur Matissar Niang, mais également des membres de PASTEF yu bare bare, ñii c'est des activistes, ñii donc c'est des membres de PASTEF ku ci mel ni y a un enseignant qui a été arrêté bokk ci waa Diourbel yi xawma waa Touba. Donc je vais vous revenir avec son nom, juste pour vous dire que c'est pas en arrêtant les gens qu'on va régler cette situation. Parce que fi mu toll nii Sénégal nit ñi les gens ont même peur de parler fi mu toll nii, et c'est justement ce que recherchent les autorités. Personne n'ose plus en tout cas ouvrir la bouche pour addu ci li nga xamante ne noonu la réew mi doxe. Pourquoi on doit en arriver là? Imposer une terreur, donc terroriser toute la population, fexe ba kenn ñemetu la wax li nga xamante ne moom la xalaat. Donc c'est extrêmement grave ce qui arrive dans ce pays. Toutes les libertés sont confisquées fi mu toll nii, parce que bu ñu demee ba Sénégal kenn ñemetu la wax li mu xalaat, mais loolu dafa doy waar. Donc ñu ngi demander à ce que tous ces prisonniers qui ont été, en tout cas, toutes ces personnes qui ont été incarcérées, qui ont été en tout cas emprisonnées, que ñu bàyyi leen, sans parler maintenant des tortures, parce que loolu dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy maître Abdoulaye Tine ma koy wax. C'est inacceptable que ñu jël nit ñi dans les commissariats di leen torturer pour leur soustraire des informations. Tey jii baa ngi lire ci réseaux sociaux yi koo xamante ni dafa romb des policiers ñu gis ci moom bracelet focus 2024 bu Pastef ñu daal di ko téye pendant des heures, nangu téléphone am di ko fouiller, xool li nga xamante ni moom mooy ces messages ci groupe WhatsApp yi mu bokk, etc. et tout. C'est extrêmement grave. Atteinte à la dignité humaine. C'est extrêmement grave de telles pratiques venant de nos forces de l'ordre. Waruñu yegg foofu. Waruñu yegg foofu. Vous êtes en train de pousser le bouchon trop loin. Faut pas faire ça. Faut pas accepter de faire le travail d'un régime. On vous a toujours respecté pour votre professionnalisme, pour votre donc en tout cas posture républicaine. Loolu lañ leen xamee. Pourquoi maintenant en arriver là? Vous êtes en train de donner raison à ces gens qui pensent que FDS yi dañ am na ñu leen rax ñu ci war ta bokk. Parce que am na ñuy wax loolu. Am na ñuy wax ne non FDS am na ñu leen rax te waruñ cee bokk. Faut refuser de telles pratiques qui sont aux antipodes, en tout cas de la mission qui vous est assignée. Donc, faut pas prendre les gens comme des ennemis. La population, duñu seeni ennemis. Yéen, vous êtes au service de cette population. Vous avez le devoir ngeen aar leen, yiir leen, mettre leen en confiance, fexe ba ñoom ñu sentir ne ils sont en sécurité dans ce pays. Mais fii nii ku wax à tout moment yaa ngi naan est-ce que duñ ma fekk ci jàpp ma. Donc
loolu dafay wane ne on est en train de pousser le bouchon trop loin te mën naa ñàkk. Donc vraiment loolu moom c'est dommage que j'ai pas l'article mais ni ma liiral leen ko. Attends, je vais voir si j'ai l'article ma liiral leen ko pour vous dire. Attendez, je vais chercher cet article pour vous le lire. Je vais chercher l'article pour vous le lire. Donc bu ma gisee article bi léegi je l'aurai tout de suite ma liiral leen ko. Voilà mu ngi nii ki nga xamante ni moom la li ma doon nettali sànq arrivé mu ngi tudd ci Facebook Trésor Salihat Babel. Donc ça c'est son nom sur Facebook. Voilà ce qu'il dit et je vais vous le lire. Ce matin ma génn sama kër di dox sama soxla. Un policier intercepté ma ndax sama bracelet Focus 2024 ne ma dama nekk di leen filmer ce qui n'est pas vrai. Ay sos la dama tourné gis une vingtaine wër ma. Donc vingtaine de policiers yu ko wër. Ils m'ont retenu plus d'une heure jël sama téléphone di ko fouiller dugg samay groupe WhatsApp di lire mes discussions sama Facebook Snap etc. Est-ce qu'ils ont le droit de faire ça? En plus di ma menacer naan yaa ngi nii bokk ci ay groupe Sonko. Si tu ne fais pas attention tralala wallahi ñii tey tooñ nañu ma. Chef bi moo ñëw delloo ma sama téléphone sinon naroon nañ ko yóbbu wala ñuy yóbbu ma ci ay sos mais lii dëgg la sol tenue rekk warul tax ngay def lu la neex di def nit ki te dara du la ci fekk. Donc di def nit ki yu mel noonu te dara du la ci fekk. Donc voilà donc li nga xamante ni moom laa leen doon nettali sànq. Donc celui qui a eu à qui cette mésaventure est arrivée, il s'appelle sur Facebook Trésor Salihat Babel. Donc pour vous dire que les forces de défense et de sécurité ne doivent pas en arriver là parce que ça c'est totalement illégal. Bo takk der warul di def lu illégal. Takk der warul def lu illégal. Fi ñu leen di xaar mooy ñu garder professionnalisme bi ñu leen xamee woon. Fi ñu leen di xaar mooy ñu rester républicain. Donc ils ont un devoir régalien d'assurer la sécurité des biens et des personnes. Donc les Sénégalais doivent se sentir en sécurité en voyant les forces de défense et de sécurité. Sénégalais dañu war a kontaan bëgg xam ne ñii ñoom ñoo ñuy aar ñii ñoo ñuy yiir. Mais c'est le contraire qui est en train de se passer. Le fossé est en train de se creuser entre ñi nga xamante ni ñoom ñooy les FDS ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy population yi. te loolu warul nekk. Cette situation-là ne doit pas se passer comme ça. Ce qui doit se passer, c'est tout simplement une symbiose, un contrat de confiance entre les forces de défense et de sécurité ak ñi nga xamante ne moom mooy population yi. Est-ce que vous avez fait la remarque sénégalais yi bu ñu gisee l'armée dañuy tàccu surtout en Casamance mais bu ñu gisee police wala gendarmerie mais ils sont dans tous leurs états loolu nag war naa tax ñu def taxaw seetlu def ci jàngat ba xam pourquoi on en arrive là pourquoi. Donc loolu lu doy waar la. Donc merci Thioro Sarr. Macky Sall doit savoir que le Sénégal ne lui appartient pas. Il doit savoir que le Sénégal appartient à tous les Sénégalais. J'aimerais bien savoir qu'est-ce qu'ils ont fait des parents de Macky. Qu'est-ce qu'ils ont fait les parents de Macky Sall.
j'aimerais bien pour le Sénégal, j'aimerais bien voir s'il y a des archives. Merci aux jeunes. Donc Macky Sall doit savoir que le Sénégal ne lui appartient pas. Donc ça c'est donc l'internaute qui nous l'envoie. Donc pour wax ne rek force de défense et de sécurité yi nañu gën a xoolaat li nga xamante ne moom mooy seen taxawaay te bañ a jox dëgg ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne nos forces de défense et de sécurité dañ leen a rax. am na ci ñoo xamante ne bokkuñu ci dañ cee dugg ba tax lii di xew yëpp di ci am parce que maintien de l'ordre lu ci bal réel wuti bu dee vraiment bal réel la maintien de l'ordre du loolu mais ngi naan da ngay def maintien de l'ordre di tirer à bout portant c'est pas normal. Maintien de l'ordre da ngay tirer en courbe da ngay dóor ci kaw mu wàcc ci suuf loolu mooy yoon. Mais quand on voit des gens tirer à bout portant sur des manifestants ba leen di gaañ di leen def yenn jëf yi mais on se pose la question pourquoi nos forces de défense et de sécurité mais yegg foofu donc mu ngi noonu. Alors ñu jàll nag maintenant ci sunu deuxième vidéo déglu ko ñëw def jàngat bi. Alors donc notre deuxième vidéo sunu deuxième vidéo ci Madiambal Diagne la ñuy dem, patron de presse mais aussi koo xamante ni xam nañ ko mu nekk ku proche, quelqu'un qui est très proche, quelqu'un qui est très proche de la famille donc du président de la République. Loolu daal seetlu nañ ko. Donc bi ñu gisee li nga xamante ni moom mooy ses sorties bii nag yàlla def na on lui a offert une tribune ci benn télévision bu mag, émission bu mag, mu jàkkaarloo sénégalais yi wax ba géex, mais mu am benn passage bu ndaw boo xamante ni moom mooy attirer suñu attention, dañ koy déglu te ñëw. déposer plainte bi xam nga am na ay posture yoo xam ne boo ko amee yaa yoon mayu la sax léegi lañ ngay wax di nettali yenn waxtaan mais bu problème amee man Papa Ngagne ci ñuy jëkk a woo Macky Sall ak kon ni ko ndax yëg nga lii ci laa bokk, ci lañ bokk, te ba ma ko waxee dafa mel dafa il est tombé de sa chaise. ba ma ko ne président ndax yëg nga nàngam leneen beneen dossier la xalaatoon. xam nga lu ma tontu franchement je me fais violence pour wax ko parce que aussi léeg-léeg boo tolloo benn situation il faut que gindi askan wi lu bari wax nañ ko fi mais ba ma ko waxee loolu mbégteel la ci moom leneen la xalaatoon ni beneen dossier la xalaatoon ñun moom waxoon naa nañu bàyyi yooyu bu ñu indil coow ma ne ko déet président leneen moo xew mun ma ngan lan ma ne ko waaw mun ma ñëwal je suis allé tout de suite à son bureau toogal mu ma ko ni ko léegi lii moo xew léegi lii moo xew. xam nga toog di wax di accuser yomb na mais du lépp la ñu mën di wax. du lépp la ñu mën di wax xam nga boo di ki di accuser ka nga xam ne di la tontu. donc mu ngi noonu mu nekk ki nga xamante ni moom mooy Bac Sawa mbaa yaa ngi am jàmm. Ousmane Sonko rek. Il y a des gens aussi dans l'opposition comme Barthélémy Diaz. waaw xaaral nga xamante ne léegi xoolal jëlal tali bi la féete à droite waaw gisoo tali ñaari tali boo taxawee ci pont bi am na tali bu la féete à gauche am na bu la féete à droite am ak bi continuer droite devant toi léegi jëlal bi la féete droite. te ne. waaw nga ñëw continuer nag. alors donc ñu jéggalu ci li nga xamante ni moom mooy ce taré donc dégg ngeen ko kooku mooy Madiambal Diagne nekk un patron de presse boo xamante ni sa proximité avec le chef de l'État kenn natable wu ko donc ce n'est plus en tout cas à démontrer c'est quelqu'un qui est très proche du président de la République ñëpp ràññee ko ci ses sorties ñëpp ràññee ko aussi son journal li nga xamante ne moom mooy les articles à charge
yi ciy tukkee di dal ci kaw Ousmane Sonko c'est quelqu'un qui n'a jamais ménagé Ousmane Sonko lu ne yekk na ko Ousmane Sonko lu ne ci àddina bindal na ko Ousmane Sonko alors tey moom moo taxaw biig ci benn émission bu mag boo xamante ni Pape Ngagne Ndiaye moo ko doon dalal muy nettali li xew si booti nee na ci ñi ñi ko njëkk a yëgal chef de l'État ci la bokk et pourtant ci ginnaaw ñëpp jàppoon nañ ne ci li ñi wax ne nee nañ njiitu réew mi yëgu ko woon donc man je me dis que ne serait-ce que pour ça pour sagal l'institution lii war a koo nettali tey parce que dafay remettre en doute li ñu waxoon ne njiitu réew mi yëgu ko woon donc ça veut dire que président yëgoon na ko xamoon na li xew loolu benn la. alors deuxième jàngat bi nga xamante ne man dama ko ciy jàngat mooy les canaux par lesquels le président doit être informé c'est extrêmement important parce que dafa am jamono ma déglu benn ministre boo xamante ne nekkoon na ministre Wade Thierno Lo mu def une sortie wax ni bulletins yi nga xamante ne président daf koy jot les bulletins de renseignement mu ne c'est des bulletins qui sont tronqués maanaam liñ ciy wax du refléter la réalité donc loolu nag dafay doon loo xamante ni war nañ ci def taxaw seetlu parce que njiitu réew mi celui qu'on dit comme étant l'homme le plus renseigné du Sénégal bu fekkente ne li muy jot ci ay information du refléter la vérité kon problème am na y a sérieux problème ñi nga xamante ne aussi ñoom yàlla dimbali na leen wala bokk yàlla may na leen lu xew ñu mën a jël seen téléphone woo président de la république mu décrocher déglu leen ñooñu aussi bu fekkente ne ñoom du ñu ay nit ñu intègre problème am na te problème boobu la président Macky Sall am man dama gëm ne information yi ñu koy jox venant de ses proches Thierno Lo moom moo ne ce que les renseignements généraux lui donnent c'est des renseignements tronqués moom moo ko wax waxuma ko bu dee loolu la ma xam ne on ne rend pas service au président de la République donc loolu daal xam naa ne jàngat boobu lañ ci mën a am donc président ma jàmbal nee na bi ñu ko waxee daf ko ne bu leen ma indi problème waaye xam naa ne lim ñu waxul mooy ba mu demee dem fekki ko bureau lan la ko wax ba tax président yaakaar ne jàpp ne il tient le filon parce que am na loo xamante ni yow boo nekkee sénégalais yàlla dimbali la nga mën a jot ci njiitu réew mi mën koo wax mu dégg bu ko wax mukk loo xamante ni daf day taal réew mi nit ku baax day feneti léeg-léeg nga dégg dara doo ko nittali wala boog bu fekkee ne da ngay dem di informer ku toll ni njiitu réew mi bu fekkente ne luy taal réew mi la wala loo xamante ni dina indi instabilité boo ko waxee ba noppi ne ko bu mag sañoon nag nga fexe lu ko fay su ma sañoon nga fexe lu ko fay ndax lii bu jógee dina indi ay jëye ci réew mi la preuve c'est 17 personnes qui ont perdu la vie ci affaire boobu alors Madiambal avec tout le respect qu'on vous doit parce que c'est un confrère li ma doon wax démb xaw ma barki démb sur la responsabilité des patrons de presse gis nga patron de presse bu far fés bu far dafay poser un problème d'objectivité ci li nga xamante ni moom mooy sa ligne éditoriale wala bokk ligne éditoriale u journalam